am na ñu naan lii dicté préparé la mel ni sama mbokk laa woo. non du dicté non loolu yàgg na am na ñuy rappelé wu 1 ou 2 ans. s'il te plaît am na ñuy rappelé wu. s'il te plaît am na ñuy rappelé wu. defaatal mémoire sénégalais yi lan la woon explique s'il te plaît doucement. ok donc man damaa yeggoon dafa doon def benn émission bu muy expliquer jigéen ñi ñuy wax lan moo leen metti man nag maa njëkkoon a yéeg si live bi jour boobu noonu après ci laa mu jël ma woo ma WhatsApp moo laaj ma lan mu ne ma lan moo xew boobu dañu doon waxtaan si affaire bu jigéen ñi nga xamante ne nii dañoo subir ay attouchement ay affaires yu bëri lu dañu leen a mittal daal seen enfance wala même bi ñu nekkee mag léegi si laa dugg wax sama histoire nièce expliqué waale sama boss affaire bi touché ko trop léegi si la commencé mu ne ma d'accord taxawal mu daal di jël téléphone am woote ay autorités yu bëri ñoom Pape Diouf jëkkëru Racky Aïdara bi tamit Doro ak ñeneen suba teel am na ñu bëri ñu bindoon léegi nag waaw Aziz Ndiaye moom dafa woote moom dafa ko message ne ko may naa ko 1 million kooku bokku ci woon def ko message ci live bi daal ne ko may naa ko 1 million affaire yooyu noonu ci live bi noonu en moins de 15 minutes ci la récolté 5 millions vendredi la woon je pense jeudi léegi mu ne le temps que mu récolte ñu envoyé ko xaalis bi yëpp lundi dina ma jox xaalis ma ne ko d'accord amul benn problème ma remercier ko affaire yooyu noonu di toog vendredi mu woo mu commencé waat live am bi mu woo benn xale bu jigéen kenn si ñi modératrice mu woo ci kenn voilà exactement mu woo kenn ki ne ko envoyé naa la 1 million léegi muy 3 millions xaw ma 2 millions si 5 millions yi ñu récolté princesse mu ne ko ok léegi à partir de cet instant-là nag déggaatuma ko man ma toog 1 mois 2 mois 3 mois dégguma ko ma koy message ma ne ko li nga ma waxoon parce que man dama woon benn projet bu ma waroon defar ci léegi ma explique ko wuyuwul léegi ma remarqué benn affaire muy lan su ko nit ñi di ko laaj daan ko waa fu kañat bi toll ak xaalis bi yooyu noonu day couper live wala mu couper commentaire bi mu tëj commentaire voilà exactement léegi nag après ça man ma demoon ba découragé léegi nag yow tamit benn jour ngeen doon clashante noonu ngay wax si moom ma daal di ne ma envoyé la ma dugg si sa live daal na la man ñi sax defaloon na ma cagnotte mais joxuma xaalis bi nga dem ma message ma sama sama TikTok da message la jox sama numéro après man ma bind la message lépp nga ne ma non léegi woo nga ci nga ne ma noonu ma bind la nga ne ma xaaral ma woo la nga woo moom ma wax la ko léegi nga yëgal ma ci sa live yow ñu wax moom nag bu déggee may wax ci sa live la ma message daan ne ma waaw defalu la neex waxal ne Kaliphone 5 millions laa la récolté woon mais am nga 11 millions mais doo laal dërëm ma ne ko grave de toute façon yaakaaruma ko ci woon parce que man dangaa wax benn sujet bu ma concerné ma waxtaan ak ma yëg wax la xalaatuma ci woon am si 100 francs donc soo demee ba yow jël initiative bopp ne ma dig ma utal xaalis pour ma defar sama projet defar sama avenir yow la rek amul problème il y a pas longtemps ça am na ay peut-être 3 xaw ma il y a peut-être quelques mois de cela message damay xool sama benn doom lay wër ku tudd Jaara ma ne ko man la mu ne ma te nga yéegoon sama live benn jour ma ne ko waa man la kay mu ne ma ci la ma message bu gudd mais man sax waxaatuma la ko après mu ne ma waaw yow dangaa teeyul boo teeyoon di nga am leen Kaliphone mi nga demoon di ko expliquer sa problème est-ce que defal na la cagnotte est-ce que may na la 100 francs est-ce que defal na lii ma ne ko non du loolu sax parce que man waruma woon xaalis dama bëggoon kese parce que damaa gis yaa nekk défenseur du jigéen bu am lu ko métti yow lay ñëw waxtaan ak yow ku am problème sëy wala dara day ñëw waxtaan ak yow loolu moo tax man ma am confiance yow ak à travers li ngay véhiculer message li ngay véhiculer naan yaay défenseur du jigéen ñi loolu moo taxoon ma amoon courage ak force yeeg sa live di waxtaan ak yow expliquer sa bis parce que li ma ko waxoon waxuma ko woon kenn après ci laa ko wax suñu waa kër li ma daloon et tout donc voilà sama quelques xarit ñoo ko xamoon maa ko la mu ne ma en tout cas nit da ngay tey ñaata la jox si 5 millions yu mu récolté ñaata la si jox en tout non musuma jox 100 francs moom franchement sa diggante sa borom waaw sama bàmmeelu papa musula jox 100 francs si 5 millions yu mu la kañotal si TikTok bi non joxuma dara loolu moom ñëpp xam nañ ko parce que ñu koy laaj mu ne moom toog na si live keneen ki mooy animateur bés la xaw moom mu ne ko joxuma ko 15 xaalis jot naa ko mais du ci laal dërëm loolu la ko wax
d'accord jërëjëf et vraiment maa ngi jéggalu sax si dérangement bi mu lay déranger. amul problème yàlla baax na. merci beaucoup jërëjëf. man damay seen morom si jub yéen a ngi rappelé wu xale bu jigéen bii mooy moom Cucu Cissé dafa toog live mu ne yéen jigéen ñi am problème ñëw leen sama live ngeen expliquer seen problème parce que boobu wëndeel na cuukeel bi pour xool nu muy tegee dil lu muy sàccee xale yu jigéen ñi di def naan man dañu maa ëmbal man dañu ma kii xale bu jigéen bi yëpp expliquer histoire am ne ba ma amee 9 ans lañ jël baaraam di ko dugal sama awra maa ngi koy fàttali ko ma dem ba am 14 ans ñu defaat ma même chose ñëpp di jooy live bi xale bi Mbuur la dëkk ñëpp di tuur rongoñ ba moom Cucu Cissé triste lu ne non man maay défenseuru jigéen ñi lii duma ko seetaan woo Pape Diouf série bébé baas kanamu sénégalais yi rappelez-vous am na 1 an ak lu teg alors Pape Diouf comme yow da ngay jàppale jigéen ñi benn xale bu jigéen bu am problème Pape Diouf ne lii même boo ma woloon en live ma def Pape Diouf ne may naa 500 000 daal di joxe fàttaleku leen réfléchissez les mémoires 1 an la léegi yàggul mu jékki-jékki mu woo Aziz Ndiaye foog naa jot ko mu woo Lat Diop joxe 1 million mu woo Doro Gueye foog naa Doro Gueye joxe 500 000 xaw ma 1 million mu woo beneen Gambien kooku joxe loolu yépp ñu dajale ko muy 5 millions si kanamu live bi mu ne on a récolté 5 millions devant tout le monde léegi mu ne remise de diplôme lay doon Gabriel Kane peut-être mu ngi seetaan live du ma bàyyi ma fen mu ne Gabriel Kane lañ koy jox ñu jox ko Maam Jaara Faam ñu jox xale bu jigéen bi ñëpp tàcc ñëpp applaudir ñu ñëw ba 1 mois 2 mois joxul xale bu jigéen bi ñëw si man wax ma ko kii Ahmed Cissé yónnee ko ay audio ne ko doo jot dara mbës mën na nekk seede mbës da doon ne taalibe Ahmed Cissé la mbës ne sëñ bi dina ko jox dafa am ci ay réglage yu mu nekk ba léegi jox ko 1 euro léegi yow yaay bëgg a toog sa live amoo loo wax naan Kaliphone bu kañotee day jël 10 000 def si poos man Ahmed Cissé bu ma kañotee damay jël numéro nit ki jox yaa mën a duul bu doon xale bu jigéen bi nga joxe woon numéro du jot ci millions yi lu gën a bon nga joxoo man yéen da ngeen ma mën a déstabiliser kañoti may def yi moo leen di déranger déglul këlay dégg ko mu ne 40 000 la soxla mu dugal 40 000 léegi 40 000 yooyu la mët na yeneen 10 000 yi anañu ñu ngi ci sa poos bi yow moo tax man kañoti TikTok yi bokk ma ci. mu ne kañot TikTok bokk si c'est parce que fàtte na vaar bi def na fi kañot ba lekk moo nin ba defaloon na fi kañot tamit xale bu jigéen boobu di wéy nee naa leen sooy nee naa leen waxul defal na fi ñoo ñëpp kañot mu ëlbati ko moom Ahmed Cissé mu ne ma xale bu jigéen boobu defal na kañot mais amul dara naa ko dimbali lal lañ ko mayoon ak xaw ma quelque weccet mais xam nañ ne réseaux sociaux yi Kaliphone ay def kañot ñëpp wuy si moom mu taxaw ne du def kañot c'est parce que dañuy def kañot kenn du leen wuy si parce que sénégalais amuñu confiance ci ñoom man bu ma taalee sama kañot ñii abonné si man gis ma bëgg ma te yàlla tax même bu ma jëlee numéro nit ki joxe ñoom du ñu jox nit kooku si man lay jaar pour plus de preuve damay jël sama wéef sax wan leen ko ma ne leen wéef béegi nii 0 franc fi nekk bu ñu kacca parfois ma jël téléphone bi def nii parfois ma teg ko nii pour ngeen di gis en direct bi may mujj kañotal Mbayang Thiam 2STV 2,700,000 jox naa ko Fouta Tampi ñëw na fii ma kañotal ko 1 million jox naa ko te kañot bu ne dama si njëkk dugal sama 100 francs ak ñeneen am na benn mère yaayu bébé la ne Kaliphone problème 35 000 laa am 1,100,000 laa ko jox devant tout le monde fii ku ñëw di la laaj 35 000 nga jox ko 1,100,000 ñii tey di kaa di sànni Kaliphone xeer yépp musuñu toog di rafetlu loolu musuñu toog rafetlu Kaliphone ba mu ñëwee fii Mbayang Thiam bu 2STV Kaliphone defal ko kañat amal ko 2,700,000 ci TikTok bi amul ku live ne félicitation Kaliphone kenn Fouta Tampi ñu naroon ko tëj ma ñëw andi ko fii malgré jote woon nanu ma kañotal ko 1 million ci 30 000 amul ku live ci TikTok bi ne félicitation Kaliphone kenn
ñaata nit ñoo ñëw ne Kaliphone dama amee cancer dama amee lii dañ war a opérer ma ñëw fii ñu jox ko 2 millions kenn si TikTok bi taalul TikTok am ne vraiment Kaliphone lu mu def rafet na kenn dañuy siisu léegi bu dara amee ñu ne dañuy profité pour yàq Kaliphone lu bon rek ngeen di gis mais du ngeen gis lu baax ci Kaliphone di ngeen toog jàkkaarloog man di souffrir di dee te salaamaaleykum du ngeen ko mën ci man barki alxuraan di ngeen toog di jàkkaarloog man di souffrir di dee li yépp xam naa lu ko andi démb dama toog génnee fi ne ci benn 5 jours am naa fi 2 millions si côté publicité ñoom ñëpp ñu koy jëfal si sama publicité yi ëpp na sax 2 millions ñaari nit ku ne jox na ma 500,000 ñu ngi may seetaan am na ku ma jox 250,000 mu ngi may seetaan am na ku ma jox 200,000 mu ngi may seetaan soog a ni ku ne 100,000 ñett nit muy 300,000 am na ñu wane seen borom yére fii 100,000 am na ku nekk Chine barki démb ne képp ku bëgg embargo Chine parti pata 100,000 la fay ñii nekk Amérique may wane seen diw kooku lu mu joxe 100,000 mënu ma ko compter si ma ne si 5 jours j'ai gagné 2 millions et poussière ngeen xëy siisu parce que seen papa yi yeewu nañu ndekkiwuñu am problème jënd kénkeli baax ngeen di mer c'est pas les marabouts c'est Dieu télé yi sax pour ñu am li ma am tey problème la si ñoom ci benn juróomi fan nga am 2 millions ak lu teg ñeneen di ma audio ne publicité tontoo gu ma leen ngeen jëfaru di mer nee ngeen wooy Kaliphone dafa partagé vidéo jàmbur vidéo yoo xam ne partagé nañ ko ba du ngeen gis ko vidéo rugi yi ma dugal yéen ñii ñëpp xam ngeen ne vidéo yi du vidéo yu bees ñëpp partagé nañ ko ba gis ko mais kenn du sut wax mais tey ngeen ubbi seen bajo maam yi ak seen bajo yaay yi di ubbeeku rek di wax rek ku ne di ubbi katam bi ñenn ñi di jëli sama yaay fee di taf ñii jëli sama papa ñii ay samay jabar ak samay doom